les internautes de kermassar.info ñu ngi leen di nuyu di leen ziar tey nag dañ leen demaloon fële ci école primaire Massar Dieye bi nekk Kër Massar village école boobu nag mun nañu wax nekk moom mooy la première école fii ci Kër Massar boo jëlee diwaanu Kër Massar gi yëpp Kër Massar daj école bii moom mooy bu ñu njëkk sos fii ci Kër Massar ku ne école nag ne élève te élèves yooyu dañuy soxla seen bopp te pour ça il faut ñu am ay toilettes yu baax comme ni ngeen ko gisee nii ci image yi di défilé toilette école Massar Dieye noonu la mel pour permettre nag élèves yi ñu nekk à l'aise ak corps enseignant bi tamit ñu nekk à l'aise ay doomu Kër Massar ñi nekk à l'extérieur ñoom ñoo constitué wu daal di créer benn association tuddee ko association des ressortissants massarois de la diaspora seeni objectif nag bokk na ci daal di réfectionner toilettes yi léegi dañ leen bàyyi rek ngeen suivre reportage bi bu ko defee ngeen gis liggéey bi def yaa ngi ci micro kermassar.info tey ñëwoon fii tey ci cadre association des ressortissants massarois de Kër Massar ñëwoon fii pour dimbali école bi par rapport ak toilettes yi nga xamante moom moo fi nekkoon. d'abord yow naka nga dundee woon situation bi nag école nekk directeur école sa école amul ay toilettes yu baax sa élèves yi di sonn naka nga kiiyee woon situation boobu. d'abord ñu ngi commencer par yéen di leen nuyu di nuyu mboolem ñi leen di déglu leen seetaan fii ci Kër Massar ci réew mi ak ci bitim réew yëpp di nuyu ñëpp di vraiment sargal ñëpp man nag di leen xamal ni bon man pratiquement fii gan laa fi maa ngi fiy soogee ñëw ci ouverture yi. am na sam benn naataango bu fi nekkoon yàlla def service am jeex na mu dem retraite moom laa remplacé mais pratiquement situation yooyu bu ma ko dundul fii dund naa ko feneen dundin bi nag mooy dundin bu metti la parce que école dafa nekk benn lieu boo nga xam ni cadre bi accueil bi li ci jiitu moo war a nekk d'abord ay toilettes bon donc école bu manqué toilette rek dafay nekk lu métti aussi bien ci élèves yi mais ci personnel bi même dafay metti donc bu ma ñëwee fii nag fekk yàlla def ñu ni situation boobu amoon na fi mais ma ñëw fekk muy soog a jeex vraiment des nit ñu dëkk ci dëkk bi yaroo ci gox bi juddoo fii màgg fii peut-être même jàng fii ñëw def lii dafay nekk lu may rafetlu lu may kontaan mais auparavant vous me permettrez avant que sax may sori ci kii bi transmettre leen yéen ak ñi fi nekk ñëpp ak ñi ñuy déglu yëpp ak ñoom ñi ko initier def ko ma transmettre leen remerciement autorité scolaire yëpp démb rek maa ngi jokkoo ak suñu kilifa muy IEF bi inspectrice de l'éducation et de la formation madame Ndiaye mi ngi naan ma ñii nañ leen amel nañ leen jukkal nañ leen remercier jot leen remerciement du ministre de l'éducation nationale jaar ci IA jaar ci moom muy IEF bi suñu ICD ñun muy suñu inspecteur bi nga xam ne moo yor moom lañ dénk zone bi fii ci man mi ak ci mboolem équipe pédagogique bi ñu ngi leen di sant di leen gërëm di ci rafetlu aussi di rafetlu bu baax li ngeen xam ni def nañ ko fii te mu dajale ñu fi tey. ban message ngay lancer surtout élèves yi fi nekk ak yow en tant que directeur yan disposition ngay jël pour que li nga xamante ni def nañ ko fi tey pour école bi mu mun a nekk loo xamante ni lu yàgg la xam nga lu mun a jëriñ élèves yeeg et enseignants yi. waaw d'abord li ñuy kii mooy ñoom seen jaan wàcc na. parce que fekk nañ école bi ñu nekk ci situation yi difficile ñu investiru dugg ci ba génn ñu ci ba tey lii am ñun nag dafa am benn défi bu am ci suñu endroit mooy défi entretien bi maintenance bi ci kaw loolu nag école déjà jël na ay dispositions avec l'APE parce que engagé nañ déjà femme de charge boo nga xam ni tous les 2 jours day ñëw nettoyer defar ba mu baax mu dem li ci des aussi mooy tous les jours au quotidien enseignantes yi fi nekk ak élèves yi dinañ rendre propre dinañ koy def suñu kéemtalaay kàttan ba nga xam daal situation bi dootuñu dellu fa ñu nekkoon bi ci des may wax mooy que ñoom initiative bi ñu def lu rafet lii ñu def dafa war a nekk tey source de motivation pour képp koo nga xam ni ci gox bi nga nekk wala sax nekk ko ci ku nekkul sax ci gox bi ti gis ko nekk feneen lii war na ko motiver ba fa mu nekk moom école yu ko wër xale ya fa nekk te xam ni suñuy doom lañ suñuy jarbaat suñuy sët ñoom ñu jël ci seen kattan ñu jàppale école yooyu mais fii tamit lii war na tax tey képp ku nekk fii ci zone bi ku gis nii lii ñu def tey xam ni école
ña ko nekk gox ba ña ko wër ñoo ko yore donc mu motiver leen ñu ñëw jàppale école yi dimbali xale yi parce que dimbalu xale yi mooy dimbali suñuy bopp suñuy doom rek ñoo fi daje donc war na nekk source de motivation l'exemple am na tey salle bii ñu toog nii tey fii ñu nekk nii ki ñu ko may mi ngi nii toog ti daf ko war a équiper incha allah ci yéeneem te dafay jàppale donc yooyu yëpp dafa nekk ay actions yoo nga xam ni c'est des actions à saluer ñu leen di gërëm baax ñi nekk seen association bi vraiment moom vraiment surtout Ndiaye ñu kontaan nañ ci trop te moom it gis nañ ci taxawaayam ñi nekk ci biti ñi ñëwagul nañ ko xam mais vraiment ku engagé wu la ci liggéey tout le temps il était là chaque jour on s'appelait muy ñëw di ko toppatoo ba tey yëng fi ñu ngi leen di sant di leen gërëm vraiment bu baax a baax. Mademoiselle tur bi naka la ak ban classe nga def. Maïmouna Ba CM2. waaw tey waa association de ressortissants Massoor waa di Kër Massar ñëwoon tey réfectionné leen seen toilette école yow naka nga gisee acte bi geste bi. waaw kontaan nañ parce que ñeneen ñi dañuy avant kii ni toilette bi élèves yi dañu doon dem si yeneen kër yi di dem toilette waaye kontaan nañ. tur bi naka la ak ban classe nga def. maa ngi tudd Fulaymata Diakho may def ban classe CM2A. waaw tey waa association de ressortissants Massoor Kër Massar ñëwoon tey defar leen seen toilette kër école naka nga gisee acte boobu noonu. activité bi neex na ndax toilette yi dañ ko soxla si école gi xale yi dañ ko soxla si école bi ak am na solo torop nit bu ko créé yàlla mu am jàmm ak salaam am xaalis bëri dugg àjjana ndax kooku am na toit bu rëy kay. léegi nag ngay wax sa morom yi pour toilette ñu mën ko entretenir bu baax mu bañ a yàqu entretien bi naka ngay sonn sa morom yi. il faut ñu set wécc chaque jour ñu raxas leen ba mu set il faut mu am solo bu baax kay ak toilette yi am na solo bu rëy bu baax kay. sëñ bi ñu ngi lay nuyu. waaw yaa ngi fi tey nekk représentant association des ressortissants Massoor de la diaspora tey ngeen ñëwoon fii si Kër Massar def si benn acte boo xamante ne nga ñëw pour jàppale école élémentaire Kër Massar bi d'abord mën nga ñu wax yow sa tur ak lan mooy sa rôle si association bi. waaw asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ku ci nekk turam ak santam man maa ngi tudd Latri Ndiaye man maay coordinateur Espagne. waaw suñu association bi nag vraiment li ko tax a jëkk mooy dañuy yëngu ci volet social volet éducation volet santé volet religion waaw léegi toilette yi nag bon ñun ñoo amoon xalaat defar ko parce que bon suñu benn collègue moo fi ñëwoon gis toilette yi bon vraiment bi mu gisee toilette yi bon vraiment bi ñu formé association ba pare ñu ne bon vraiment premier acte bi ñuy def moom mooy defar toilette yi parce que aussi xale yi aussi mën ñu nekk école di jàng ba pare te vraiment toilette yi rafetul daal waaw léegi suñu premier acte nag moo nekkoon vraiment pour defar toilette yi léegi macha allah toilette yi moom ci nañ ko pare defar nañ ko pare waaw. la moo waral ngeen njëkkee fii au niveau du Kër Massar village si école élémentaire bi defar toilette yi Kër Massar yi ak toilette yi nan la demee defar bi toilette lan moo ko composé quoi. waaw parce que aussi xalaat bi aussi bon dañu am ñoo xam dañuy bokk ci association bi peut-être seen parents peut-être ñoo leen interpellé am ñoo xam aussi ñoom ñoo bëgg sal seen bopp parce que vraiment toilette ni mu meloon dafa xawoon doy waar daal bon ñu ne nag comme ñun aussi fi lañ jàngee bon fi lañ dëkk fi lañ juddoo fi lañ defee lépp bon ñu ne vraiment bu ñu def premier acte daal parce que suñu premier acte maanaam dañu wàcce kaamir jàngalu ay kaamir def ñaan comme ay jiitul lañ bi ñu paree nag ñu ne vraiment toilette Kër Massar moom la ñuy engagé bu tool yi pare bon am nañ aussi yeneen perspective am nañ yeneen projet yoo xam ne aussi bu tool yi pare bon vraiment ci la ñuy continuer daal ci la ñuy dem. toilette yi lan la composé c'est pour les élèves enseignants wala c'est juste pour les élèves quoi. non toilette yi kii ci leen bokk jàngalekat yi ci leen bokk kii ci leen bokk am na deux toilettes yoo xam ne c'est pour les enseignants et pour les filles am na 5 pour les garçons am na 3. aussi defar nañ aussi benn pompe aussi pour ndox def nañ ci benn pompe bon vraiment parce que ay toilettes aussi mënul am sans ndox waaw. mën nga ñu estimer tuuti coût bi projet bi. bon coût bi nag xam naa ne somme bi exactement du coût bi exactement mais xam naa ne daal dem na ci par exemple 1,2 million waaw mën nañ ko estimer ci 1,2 million waaw ci coût bi. kañ ngeen entamé projet bi ak ndax amuloon ay lenteur wala liggéey bi jaar na yoon.
waaw projet bi nag biñ ko entamé aussi yàggul noonu daal bon am na tuuti lenteur mais xam nga affaire Sénégal tamit bon des fois day am problème ouvrier mais du woon problème xaalis mais problème ouvrier yenn saa ouvrier mu wax la jour tel naa ñëw wala 2 jours naa ko defar bon loolu moo ci nekkoon lenteur yi mais vraiment macha allah bi toile yi pare vraiment ñëpp kontaan nañ ci daal waaw. ok tey ngeen ñëw au niveau de Kër Massar école Kër Massar bi def toilette yi bon après yéen la mooy seen perspective à l'avenir pour Kër Massar parce que gis nañ ni seen association bi yemul rek si volet éducation. bon am nañ aussi ay perspectives ay projets maanaam parce que dañu bëgg comme 2020 bi jeex na bon après dinañ def estimation bi dinañ def bilan bi dinañ def li nga xam ne aussi moom lañ réalisé bon 2021 tamit am nañ aussi ay projets bon mën naa jox benn projet boo xam ne bon bëgg na jënd benn appareil respiratoire parce que daaw dañ ci am benn cas boo xam ne bii suñu benn frère bu décédé parce que hôpital bi amul woon appareil respiratoire boobu mu ñaari cas bon loolu aussi bi ko gars yi déggee tamit ñu ne loolu vraiment projet la à long terme boo xam ne bii daal 2021 bon incha allah bëgg nañ def tout pour jënd appareil boobu daal waaw. ban message ngay lancé école bi corps enseignant bi ak élèves yi pour ñu mun a am kii comment on appelle maintenance bu baax si toilette quoi mu bañ a gaaw a détérioré. waaw vraiment jàngalekat yi vraiment dañ leen remercier di commencer si seen doyen parce que ñoom vraiment xaar ñu kenn si dara quoi ñun vraiment gis nañ fi surtout un certain Diagne la monsieur Diagne vraiment moo nekkoon presque coordinateur bi fii bon ñoom vraiment xaaruñu maire yi xaaruñu kenn ñoom dañuy ñëw vraiment di génn seen xaalis xam nga di wax booy aussi ñu ko ay 100 francs vraiment di defar kii bi même entretien bi actuellement nii bon ñoom ñoo ko jël si en charge ñooñu vraiment acte la boo xam ne bu noble boo xam ne vraiment ñu ngi leen si remercier daal ñu leen si remercier trop xam naa ne ñoom vraiment dinañ ci jàpp pour vraiment kii bi gën a am solo daal maintenance bi. waaw sama mot de la fin mooy remercier association ressortissants Massoura de la diaspora waaw surtout vraiment suñu président Adama vraiment ñu ngi koy remercier ñu ngi koy sant ñu ngi koy gërëm vraiment taxawaay bi macha allah matale na bon di remercier aussi les sages bi nga xam ne mooy Biram Nger bi nga xam ne moo nekkoon fii parce que Biram Nger moo nekkoon sur le terrain man après dama ñëw rek mu jël bagage yëpp jox ma dama laajte demal doxal vraiment di remercier aussi maçon bi nga xam ne mooy yoroon liggéey bi bon liggéey bi yeex na mais vraiment bi mu paree yaakaar naa gars yi kontaan nañ daal bon sages yi vraiment su ma leen limee bari nañ mënuma lim ñëpp mais sages yi yëpp ñu ngi leen remercier association bi ñëpp ñu ngi leen remercier président ci kaw ba suuf bon su ma limee président rek lim naa ñëpp mais il faut ma lim aussi Samba seen vraiment chargé communication Samba vraiment aussi gis nañ taxawaay ci association bi macha allah ñun daal ñu ngi ñaan vraiment yàlla jàppale ñu lépp loo xam ne mën nañ ko ren bon sinon yàlla nañ ko mën déwén. bon dinaa remercier aussi benn bonne volonté bu tudd Djibril Samb mooy le vieux là Djibril Samb classe bi tey bon Djibril Samb bi moom moo ko tabax te nee na daf koy équipé informatique may ko élèves yi loolu vraiment mu nekk geste bu rafet mu nekk lu baax parce que nit ko aussi bu defee lu baax da nga koy wane da nga koy fësal waaw vraiment remercier nañ association bi remercier nañ bureau bi remercier nañ membres yi de bureau yi coordonnateurs yi ñëpp rek vraiment sant nañ vraiment remercier nañ vraiment kontaan nañ quoi yal na yàlla defal jàmm yal na yàlla yokk xéwal yi yokk wërsëg bi defal ñu wërsëg teraanga àdduna ak alaxira may ñu fan gudd may ñu wér yéen tamit vraiment ñu ngi leen remercier ci seen déplacement ak seen disponibilité vraiment sant na leen gërëm na leen daal. yaay booy ñu ngi lay nuyu yaa ngi ci micro kermassar.info tey ñu ñëwoon fii ci cadre inauguration toilette yi nga xamante ne waa association des ressortissants Massoura de la diaspora noo ko defar pour seen doom yi nga xam ne ñoom ñooy jàngee fii ndax nga gisee acte boobu noonu. ñu ngi koy rafetlu rek sunu mag yi ak suñuy papa yi nekk ci bitim réew bëgg sunu doom yi am muccuwaay bu sell am wér ak wér la ndax luñ jëlee ci école yi ñu ngi koy indiwaat ci kër yi ñu ngi koy rafetlu bu bëree bëri di leen ñaanal gudd fan ak wér gi yaram ndax mënoon nañ koo def feneen te bañ koo indi fii xëy bu boobaa tamit xale yi tamit luñ jëlee ci école yi dañ koy indiwaat ci kër yi ñun ñëpp ñoo koy bokk ñu ngi koy rafetlu bu baax. lan ngay wax xale yi ak corps enseignant bi pour entretien ay toilettes yi. toilette yi moom xanaa ñu am taxawaay rek gën koo toppatoo ndax toilette moom lu mu laaj saa yoo xëyee nga def sa nettoyage raxas ba mu set def sa eau de javel bu ko defee benn microbe du fa am microbe bi du laal kenn ñëpp nañ ci mën a mucc loolu moom lu baax la. xale yi nag ngeen dundee dañ doon jànkonteel avant toilette di fi am coono bi ñu doon daj. waaw des fois sama doom ñëw bu ñëwee balay nuyoo
mi ngi daw bëgg tuur ndox fekk depuis sa 8 heures ba 1 heure loolu tamit dafa diire bu lii amee dina baax bu ma nee tuur fii ndox avant muy ñëw kër ga tamit dina baax te xale bi tamit ak wér gi la yaramam dina baax. waaw Papa ñu ngi lay nuyu tey yaa ngi si micro Kër Massar point info ñu ñëwoon fii tey si cadre inauguration toilette yi nga xamante ne waa association des ressortissants Massoura de la diaspora ñoo ko rénové pour seen doom yi pour école bi ñu bëggoon xam yow ban idée ban xalaat nga am si acte bi ñu def tey. man de wax dëgg yàlla ginnaaw bu ma leen nuyoo di leen sant kontaan rek nag maa ngi si gërëm ñëpp nag xam naa lii moom c'est une première à Kër Massar c'est des gens qu'on doit remercier wax dëgg yàlla war nañ leen sant bu baax parce que xam nañ ne fii lañ doon jàngee nit ki nag bu dëkk ci ab dëkk jàng fa ba dem tekki dara war na woon waa dëkkam ne am na lu ko waa dëkkam jàngal gi mooy delloo leen njukkal wax dëgg yàlla delloo nañ école bi njukkal moom wax dëgg yàlla lii moom lu rafet la lu neex la lu neex a gis la lu neex a nettali la ñun de ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax parce que ñoom ñi am na seeni nijaay yu nekkoon fii am fi association ñoo ñu andiloon benn bibliothèque bi yàgg na ëpp na 20 ans waaye ñoom ñi de liñ def moom wax dëgg yàlla lu ñëpp rafetlu la kontaan nañ ci trop parce que suñuy rakk ak suñuy jarabaat donc ñoo ko sos kon loolu bu amee ñun wax dëgg yàlla kontaan nañ ci loolu di leen ci gërëm bu baax a baax a baax a baax njàngale nag mooy ñu ñaan ñoom seen yëf yi gën a yokku xam naa bu yëf yi bu yokkoo rek dina baax si ñun lool ñu ngi leen di gërëm bu baax di leen ñaanal bu baax a baax a baax di gërëm aussi corps enseignant yi parce que corps enseignant yi de suñu ginnaaw wax dëgg yàlla ñoom jàpp nañ ci lépp nag parce que ñoom ils sont très disponibles nag déggoo nañu ak directeur bi de ñoom ñëpp ñoo bokk ndey ñoo bokk baay man mii boo gisee sama liggéey sax jafewu bi daanaka ñoo may defal sama liggéey bépp ñoo ma ko defal man chaque matin je dis que parce que je suis à l'école pour surveiller ak xool la situation de l'école comme que yàlla dogal maa nekk diggante parents yi ak ñoom maa ngi doon wax sama àq daal ci mbir mi maa ngi gërëm ñëpp nag di sant ñëpp. en tant que parent d'élève naka nga gisee li élèves yi daan jànkonteel avant toilette di am parce que. coono rek parce que dañ leen dem ci kër yi ñu leen di bunu xatal ak yooyu yëpp kër gu ne dugg nañ fi dem nañ sax ba mairie mujj dañuy dem mairie di fa def seen i besoin dem dispensaire dem ci maternité bi kon nag bu yàlla defee yàlla andil ñu lii ci kanaalu les anciens de l'école de Kër Massar wax dëgg yàlla ñu ngi leen di gërëm baax di ci kontaan bu baax nag di xam ne aussi wax dëgg yàlla am nañ ci tuyaaba joo xam ne mën ñu ko jaamu yàlla am nañ ci tuyaaba bu rëy parce que lu rëy la parce que ni ma ko mën a waxee rek nit ki boo juddoo ci ab dëkk fekk fa baax boo fa defee lu baax wax dëgg yàlla ñun sant ak ngërëm donc lañ lay amel sant nañ leen bu baax a baax ci turu parents d'élèves yëpp sant nañ leen bu baax gërëm nañ leen bu baax a baax parce que lii moom wax dëgg yàlla léegi élèves yi kenn sontul waxuma sax élèves yi mais pas même maîtres yi ak parents d'élèves yi sax kenn sontul parce que même jigéen ñi fi jaay léeg-léeg nit rek la léegi nga toog bëgg say besoin doo sori da ngay dem jël clé bi dem ubbi defar après ñëwaat parce que xam nañ aussi mbir mi dañ koy jàppee comme toilette bi nekk sa kër waaw boo ko jàppee comme toilette bi nekk sa kër rek yaakaar naa ne dañu mën a ànd ñun ñëpp waaw defar rek lañ ci laaj defar rek lañ ci laaj. justement ban message ngay lancer sa doom yi ak ñu fi nekk yi xam ñoom ñu utiliser toilette pour toilette yi mën a yàgg entretien bi surtout si côté entretien bi. waaw toppatoo ko rek li ma wax léegi rek nit ki boo ko defee comme sa alal rek dina yàgg parce que kër ga tamit da nga yóbbu ndox raxas fii tamit da nga yóbbaale ndox heureusement que sax fii ndox a ngi fi parce que yàlla dimbali ñoom tamit andil nañu sax pompe ndox kon waa fii jafe-jafe amu fi élèves yi kuy dugg ni yóbbaale tànk ndoxam yóbbaale defar sotti ndox lépp set pour loo mën a wax yàlla set na 8 dañuy ñaan yàlla nag nañ ñu jàppale ci cet gi muy ñun mag ñi ak élèves yi lépp cet gi nañ ci jàpp parce que suñu alal la nit ki li ma wax sànq rek nit ki bu jàppee mbir mi alalam rek
dina ko toppatoo daal wax yàlla ñun gërëm nañ ñëpp nag sant nañ ñëpp. waaw salaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi lay nuyu yéen ñëpp donc man maa ngi tudd Aliou Ndiaye mais Diop laa sant nag mais ñu bari Aliou Ndiaye lañ ma xamee daal donc maay si coordonnateur yi nekk en Luxembourg si laa bokk daal donc di gërëm waa Modou yi ak Fatou yi vraiment waa Kër Massar yëpp kontaan nañ si ñoom ndax action bi ñu def nii dafa rafet daal te dama see kontaan ba fu mu toll nii instant nii sax wax sax mënuma ko su ma continué wax rek dinaa patiner fii ndax contentement bu rëy daal waaw loolu daal moo instant nii moo ma jàpp nii daal pour l'instant daal waaw daanaka nag mbiru yàlla la ndax sama benn xarit bi tudd Ibou Aw daf maa oo benn jour téléphone ne ma seen benn xarit dañ koy bëgg a jàppale yow dama la bëggoon a oo la téléphone pour nga waxal ma ak sa mbokk yi nekk foofu Modou yi nekk foofu ñu am luñ si jàpp ma ne ko affaire bi dina ma xaw a doy waar dina ma xaw a tiis loolu di oo ku nekk di ko wax dina xaw a métti lool mais ñi ma xam nag ñoom laa oo wax leen ko donc ma ne kon lii nag bu ñu amoon suñu groupe WhatsApp si lay dàqee boobaa si WhatsApp bi lañ koy wax ñëpp a déggandoo ko noonu laa def ba créé groupe WhatsApp bi ba ma créé groupe WhatsApp bi ma ne yàlla man daal affaire bi daal ni ma dikkee man jaaxal na ma daal ma ne nag léegi nag Kër Massar am na ko fi gaañu woon si hôpital bi dafa manqué problème nooyi la manqué woon daal léegi nag matériel boobu daanaka bu ñu ko xaymaa si 1 million lay jar si la expliqué gars yi ma nekk nag matériel boobu bu ñu ko mënoon toppatoo ñun Modou ñu jëndal ko suñu xaalis si bopp yóbbu ko si dispensaire bi wala école Kër Massar bi seen toilette yi baaxul léegi nag bu ñu ko mënoon defar ñu defar ko daal xam nga affaire bi daal idée bi daal noonu la ñëwee si man nag mbiru yàlla nag léegi nag ba ma ko waxee sama gars yi sama xarit ñëpp si ànd lu rafet la lu baax la pour Kër Massar la rek ñu defar suñu bopp Kër Massar loolu rek daal la affaire bi la noonu la demee daal. yow en tant que enseignante nga nekk fi depuis quelques années déjà naka nga dundee situation bi nga xamante ni moo fi amoon école bi nga xamante ni amul ay toilettes élèves bi naka ngeen ko doon dundee ak yéen ak seen i élèves ak seen i collègues. waaw ñu ngi nuyu ñëpp di nuyu assistance bi di nuyu ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi ñuy teewlu toilettes yi tey dinañ wax ni ki mbégte bu mag la indi ndax ñun bi ñu fiy ñëw dañu fekkoon toilettes yi c'était complètement délabré daf ñu doon sonal de un parce que xale yi dañuy utiliser toilettes yi ñun personnel enseignant bi suñu bopp dañuy soxla toilettes yi da nga doon def cours ba ci digg bi xale bi bëgg a def ay besoin da doon obligé di génn ci biti te mënoo koo téye parce que loolu c'est besoin naturel la da doon obligé di génn ci biti wala xale yi di defaru ci seen kaw ak yooyu yëpp te yooyu yëpp lu ko indi mooy ñàkk toilette yu baax kon nag lii ñu indi nii baax na ci parce que wérgu yaram xale yi mu ngi ci santé environnement bi mu ngi ci kon nag ñun mënuñu lu dul di ko rafetlu di féliciter bu baax initiative bi ñu ko def ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax di féliciter ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo jël engagement defaral ñu ko. yéen lan mooy seen part par rapport à naka la ñuy war a mën a def pour que entretien toilettes yi mën a pérenne comme ça toilette mën fay yàgg. waaw ñun ñoo xam coono bi ñu dajoon moment bi ñu amulee toilette dañ doon sonn léeg-léeg da nga doon obligé sax ma ne la arrêté sa cours pour génn gunge xale ndax xale bu nekk xasee dugg ci école bi c'est sa responsabilité la nekk. heure bu génnee ci biti lu ko dal ci sa responsabilité la da nga doon obligé parfois yow génn di ko jéem a gunge ci kër yi jege pour ñu mën a defaru kon nag lii bu amee ñun ñoo ciy taxaw déjà am nañ femme de charge bu koy xool école bi tamit am nañ commission environnement boo xamante ne ni moom mooy saytu environnement école bi donc dinañ jëlaale en charge les toilettes maîtresse chaque semaine day am maîtresse de service léegi bu maîtresse de service bi bu nekkee en service moom dina saytu loolu est-ce que toilettes yi ñu ngi koy toppatoo wala déet te en même temps tamit ku ci nekk ci sa classe di nga sensibiliser tes élèves ne leen carrément les toilettes là ñi fi njëkkoon a nekk dañ doon sonn kon nag bu ñu ñëwee defar ko duñ ko bàyyi muy yàqu ci benn fan kuy dugg ci toilettes yi da nga koy fekk mu set booy génn da ngay fexe mu set na ngay fexee mu set mooy am nañu ndox yàlla dogal na am nañu pompe am nañu robinet am nañu teen boo xam ne xëy na peut-être bientôt dina fonctionnel kuy dugg ci toilette yi da nga ciy fekk ndox boo ci fekkee ndox mooy lan boo duggee sottil ndox nga fekk fexe ni nga koy fekkee mu set daal boo fexe booy génn da ngay fexe tamit mu set soobee yaay ñun personnel enseignant bi yëpp dinañ ci jàpp ci. balaa ñoo def ñaan ñu fàttali tuuti rek comme ni ko seen borom subhanahu wa taala waxee ci alxuraan fa zakkir fa inna zikraa tanfa'ul mu'miniin na nga fàttali te nga xam ne fàttali day njëriñ way gëm yàlla yi liñ ci fàttali nag mooy ñun ñëpp xam nañ lu tax ñu ñëw fii mooy mbirum toilette yi te toilette moom buñ ko waxee mooy set
ndax alquran hadis sax dafa wax ne an nazafatu min al iman wal wasaxu min al sheytaan yonent bi alayhi salaatu wasalaam day wax set ci gëm yàlla la bokk te tilimit ci seytaane la bokk te bu ñu wax toilette set ak tax ñu wax te alhamdulilah rabbil alamin gannaaw ba ñu amee toilette di yaakaar naa ne set dina fi am ci élèves yi kon di ci sant yàlla it di gërëm ñi nga xam ne it ñoo ko def ñu ko def tamit defe naa defal nañ ko élèves yi mais seen bopp lañ ko defal ndaxte yàlla ci subhanahu wa taala moo wax ci alquran wa ma tafalu min xayrin ya'lamuhullah lépp loo def ci lu baax yàlla gis na ko lépp loo def as tuut ci lu baax rek yàlla gis na ko te it ñu leen ciy gërëm di leen sant ci li nga xam ne moom ngeen def te it dina leen njëriñ it ëllëg ndax bokk na ci nit sax li nga xam ne lu koy fekk ji ëllëg loo xam ne day des ci moom mooy li nga xam ne defoon nga ko ci yoonu yàlla lu mel ni ki teen wala lu mel ni ki jàkka wala leneen loo xam ne ay jullit dañ ciy njëriñu da lay fekk ji si àllaaxira kon tamit yàlla leen yàlla fay yàlla leen yàlla gërëm gannaaw loolu tamit ñu def ñaan yi baada auzu billahi samin alim min asheytan arrajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina as-sirata al-mustaqim sirata allazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا وآتنا ما آتنا على رسولك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملت على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين اللهم اجعل في قلوبنا نورا وفي بصرنا نورا وعن يميننا نورا وعن يسارنا نورا وفي فوقنا نورا وفي تحتنا نورا وفي أمامنا نورا وفي خلفنا نورا اللهم أعزل لنا نورا يا ذا الجلال والإكرام اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا ورزقا واسعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وحلالا طيبا وتوبة نصوحا وتوبة قبل الموت ومغفرة ورحمة بعد الموت والخوف عند الحساب والفوز بالجنة والنجاة من النار اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا كربا إلا نفسته ولا دين إلا قدرك برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على طاعتك اللهم زينا بزينة القرآن اللهم أدخلنا الجنة مع القرآن برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم يا مقلب القلوب ثبت على طاعتك اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ñu xam ne rek ñaan ci jaamu yàlla la bokk te ñaan mooy ngàndaay jullit ndaxte yàlla ci alxu subhanahu wa taala mooy wax ad'uuni astajib lakum inna allazina yastakbiruna an ibadati sayadxuluna jahannama daxirin yàlla nee na ñaan leen ma may leen ñi nga xam ne dañuy réeréelu duñ ma ñaan sax ëllëg ma dugal leen sawara te fa la ñuy béel fa la ñuy dëkk kon ñaan ngàndaay jullit la ci la ñuy dëkk it wasalaamaaleykum wa rahmatullah